لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. sëñ Fallou mu mel ni directement dañuy dem fi nga xam ne tey bu ñu waxee tey 5 septembre bureau gouverneur ca Ndar muy jotaay boo xamante ni Serigne Touba Khadim Rasoul boobu di bési boo xamante ni bésu échec moo tax Serigne Touba Khadim Rasoul jublu boromam ba sunu borom def na ko ci ndam. tey mu mel ni 5 septembre ñoo ngi koy fàttaliku ci bureau gouverneur ca Ndar ñaar rakk yi lan nga ñu ci mën a indil foofu. bari na ndax man mii doomi Ndar laa. ak wér waaw yaakaar naa ni damaa xale lee gis ko. ñu nettali ma ci it yu bari. ba ci ñi nga xamante ni ñoo ko sos njëkk cee julli xam ni sàppe bu njëkk ba matunu woon sax daana ko 50 personnes. di siyaar waa kër Maam Baawo ca Ndar waa kër Baye Ngaari Fall waa kër Maymuna ay dara ñooñee nga xamante ni ñoo sababu liggéey bi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni waaw Sëñ Tuubaa da leen a féete foofu di siyaar it suma buntu Seex Cuna Ngom Narfal di siyaar suma yaay nag te di ko ñaanal moom it mu yàgg loolu te wér mbupp li ma ciy wax mën naa ci wax fii ba suba danaa faral di wax ñaar yooru Serigne Touba gii ci 5 septembre. waaw moo waral bis boo mën a dégg. yooru Serigne Touba ci 5 septembre. ci Ndar bureau bi ci Ndar. moo waral Mbakke Kajoor moo waral Daaru Salaam moo waral màggal Cheikh Modou Moussa moo waral màggal Touba màggal goo fi mën a dégg rek bis booboo ko waral yor googu ko waral. yor googu bu Serigne Touba échegoon. fu ñuy màggalee. xamuñu ko ku ñuy tàntal ak ku ñuy sikaral moo tax man la yor googu daana ko moo ndaj képp lépp 5 septembre 1895 bambaani maay nabat dalub lislaam gi waaw sëf leen ma jóor leen ma waaye dinaa ko jàmm tontuwaat ñiit laajub xel ni maay xaadimi rasul fii Soodaan maanaam maay mindaanub yonent bi ci der gu ñuul gi waaye may rambu xarnu bi anin niiraani xarnu bi maa leen di rambu anin niiraani wëlis ñuy dem safara bur yàlla signé jox yeneen ba mu signé gaay jiital Bamba li la sëñ Moussa Ka wax lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ca saaru Yuusufa mu teenu yen ba naa ci répété tuuti ñi fi nekkoon ñàkk nu woon mën a dem waaye mission bi c'était la mission de Serigne Touba faaw ñuy xam ni Ibrahim jaar na fi waaye déglu woon Ibrahima kalimullahi déedéet Moussa moom amoon mission wu kalamullahi faaw ñu xam ne sunu borom lu ci nekk dafa am ku ko attan war ko missionné mu jox ko ñu missionné ko waaye kii la ñu yàpp ba yónni ko kii la ñu yàpp ba yóbbu ko kii la ñu yàpp ba téye ko yooyu du amul bëriwul njariñ li am njariñ mooy non fexe jàng ci ñett ngëm gi yàlla gi Sëñ Tuubaa demee wuy ji nangu gi dogalu yàlla gi mu àndeek nasaraan si waaye nag doyloo boromam gi mu doyloo boromam ba xam ni maanaam bakkan bii moom ku dul yàlla mënu ko yóbbu ndax yàlla mënta bëgg kenn ba rayal la saw noonu duñ ci nekk di def trajet bi ak bi ñu ko wool ak bi ñu ko nangam ak sàngam waaye dafa am ñetti fan yu jiitu Sëñ Tuubaa Ndar ñu def ko résidence surveillée keroog bi muy wàcc dañ ko dalal kër Ahmed Khoureyshin danoo tànn ay lieux yu Sëñ Tuubaa war a dal ñu ko def choisiral sëñ Moussa Ka nee na mu tànn kër Ahmed Khoureyshin ngir la mu callaloo ca ñoom Khoureyshin kooku bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg nga sëñ Moussa Ka la mu wax nee na mu tànn Ahmed Khoureyshin ngir la mu callaloo ca ñoñ Khoureyshin sëñ Bamba fanaan na foofu julli na fa ñaari rakk maa ngi ziyaara waale suma waa kër sëriñ sëñ Maxsin Diop fi ma jàngee alxuraan ca gannaaw la daanu ko koñol ci dox wala ñaari koñ di ziyaar waa sundoone yëpp ñi ma bokkaloon daara waaye li ci ëpp solo sëriñ bi dafa ñëw mangi Ndar yi ñëw seet si ko ci njiital sëñ Ama Njaay maa béy ak ñenn ñi nitut Ndar yàgg naa baax yàgg na noo am diine waaye yàgg na noo xam nit ku baax ñëw xamal ko ni ko kat kii la woolu
ngir nangam ak nangam ak nangam wax ko it la lislaam wax ci boo waree jot sa bakkan ndax fi mu toll nii bu la tëjee ci néeg war la rendi ngir nga weddi yàlla yoon may na la nga weddi ko ci sab làmmiñ soo génnee tuub ko waaw waaye boo dëgëree bopp ba nu rendi la it da nga xaru waxtaan na sëñ Tuubaa ci yar ya teggi nii dajale seeni koppar dem neexal tubaab bi ngir waaye sëriñ bi mu dellu ay comme tubaab dafa bëgg preuve ni leen da ngeen di dem ngeen wax ko moom ba mu d'accord ki may wax nag mën naa koo bañ a kàccal ndax diggante këram ak suma kër ñi ma xam-xam ndar xam na ni kenn du ko dox 2 minutes kon ay sëtam laa dëkkal ay sëtam laay saafonteel saa su ne muy sëñ Omar Ndiaye maa béy keroog bi mu ñëwee wax sëñ Touba mag ñi dajale nanu seeni koppar neexal nanu Kapolaani mi fi nekkoon wax nanu lii wax nanu lii wax nanu lii waaye nee na yow na nga wax ci sa làmminu bopp su la sëriñ bi wax ne lastu axaafa durra baada ma fawaltu rabbiya ila rabbi sama fawaltu amriya ila rabbi sama nee na lastu axaafa durra baada ma nee na amul li naan never give up I don't care amul lenn lu mu ciy ragal moom sëñ Tuubaa ndax booba xam na mission bi xam na dafa war a yàgg ndax ki ko war a garantil bakkan bi garanti na ko te jom jeeg ngor gi yàgg attan na ko du doole jee ko attan de ndax sëñ Tuubaa matul woon dara ci kilo waaye booba ngor geeg jom gi dana ko attan mu sant leen ca kaddu ya jaajëfal leen waaye ñaan leen mottali liggéeyu suñu borom bi murid di jaabante kër Ahmed Khoureysine di siyaar bi bëgg a bëri tubaab yi tuxal fa Serigne Touba yóbbu ko jardin d'essai bu njëkk moom la ñuy wax actuellement banque de sang d'accord léegi pour nga xam ne Serigne Touba du kenn te kenn du Serigne Touba dañ ko fa téye tubaab bu jigéen bi nga xamante ni moo fa nekk ak borom këram ñu koy saytu ndaw sa daal di wax borom këram ñaanalal kii liberté muy doxantu ndax kii nii mu toggee nii ak ñàkk kattan geeg niiwaay bi deretam bi li circulé wul ngir mu mën a am mu ne ko bu rëccee mbaa mu def nangam ak nangam mu ne ko kii du def dara ndaw si di ko xool Sëriñ Tuubaa diiru ñaari at ba xool ndax sëriñ bi bu génn dana defi leneen wala dana nangam ak sangam waaye mu ne ko kii ci yar yi ak teggi nii du def loola kii ni ma ko gisee ci dal gi ak tekk gi du def loola ñu ñaanal ko ngir Sëñ Tuubaa mën a am liberté di mën a dox ci biir dëkk bi ngir deret di circuler ndax tubaab dafa fonk santé doomi aadama foofu tey ji ñu téye woon Sëñ Tuubaa ñaanal ko ngir deretam di circuler tey ji mooy nekk banque de sang de Saint-Louis li may wax ndar-ndar yi ñoo ngi may dégg parce que je parle en connaissance de cause yàlla dafa fay Sëñ Tuubaa ba wis ko nee na loolu dara ya fay xew-xew fa woote wi dal war a wuy ji le 5 septembre sëriñ bi jóg na ci bëccëg gi ba defi yor-yoram defi ay nawaafilam ak xeet ya muy def yooyu Sëriñ Tuubaa il n'était pas le marabout numéro 4 parce que Sëriñ Tuubaa nag ñu nu convoqué woon Sëriñ Tuubaa jiituwu ci bari na ñu nu convoqué woon 84 marabout la comme tout le monde l'entend waaye dina la wax tey di lu xorom bismillah Sëriñ Tuubaa dafa anticiper participation ñett ña dugg suñu weddi woon dañ leen di gis ñu génn nag ay kon ay jom lanu ay ngor lanu ay jullit lanu histoire nettaliwul ba tey di ñett ñu duggoon lan lanu tontu wala lan lanu def buñ leen rayoon ñu ne rey nañ leen bu nu jaaratoon génn ñu xam ne danoo weddi kon danoo bañ a tax ñu téye leen situation bi critique Sëñ Tuubaa dafa anticiper participation il n'était pas le marabout numéro 4 tuuram yegg seegul woon waaye daa jonkat wuy ji kookoy góor daa jonkat wuy ji xaaru déedéet Sénégal nag loo wax ñu wut luñ ca teg loo wax waaye gis na Sëñ Tuubaa luñ ko waxal def na lu ko ëpp loo dégg ñun la Sëñ Tuubaa def na nangam rek def na lu ko ëpp ku dul yàlla doo rasulillahi tawfiix rek ngay am bokk ci qulubu jumlatil lasina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslixu nga am xool bu mën a nangu mbirub Sëriñ Tuubaa
ak a wér. dafa nii dama waxtaan sama benn jëriñ ju baax ma ko xam ne ko noonu bàyyi sax waxtaane sëñ Tuubaa ci média yi ñi ciy alko ci ëpp ñi ciy defaru ndax am ci ñooñu taxawaay gën am mooy loo wax sëñ Tuubaa ñu weddi ko man d'accord naa ko weddi waaye indil preuve loo fa dindi boo dindee dara teg fa dara surtout gone yi nga xamante ni seen baccalauréat bi sax dëgërul ñoo lay wax naan la ay ci seek ci ko ak ay tubaab nangam mbirub yàlla du science bu yàlla nammee dara da koy def ku xëy gis ko fa la cay xew-xew fa sëriñ bi dugg julli fa ñaar rakk yu yàgg jàng ci laaya gu njëkk gi baqara ñaareelu rakk bi mu jàng ci ali imran sëlmal gestu joxar bi leen ni am ci yéen ku ma wuyu ku ma woolu procès bi dox question yi tàmbale defet mi ngi ñëkk am ci ni nan dindi kolu sëñ Tuubaa gi ci boppam gi li ngay dégg fa ma xam ne doonee benn bi fa sëñ Tuubaa teewee doon na ñaar ndax kol gi nekk ci bopp sëñ Tuubaa waxtu wun ko bëggee leqarti pour mu dañ saal ba wëlbati ko jëm boor boobu la ilaha illallah yàlla yàgg naa faralaate ci nitam Ibrahim man ko sànnee ca safara sa lu ko tere lakk waaw bardan wa salaaman ala Ibrahim gee tax ku def loolu keneen mën na ko ku dul yàlla ku def ci biirub jën ayu bis kala fa sàmm mënta sàmm sëñ Tuubaa ci digganteem ak nasaraan wi wala jàngunu alxuraan ni inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun sunu borom nee na am na lef ci samay jàmm laysa laka alayhim sultaan njabootug iblis mën na ci ñoom dara du ma leen bàyyi benn yoon kenn di leen daaneel waxi yàlla la loo tax mënoo gëm ni yàlla protégé na ci sëñ Tuubaa procédure bi dox mu weddi leen signeel mu bañ a signé qul allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad teel naa la yoog ñëpp wàccoog moom ahmadou nee na qul la yàlla waxoon yonent bi waxal yow muhammad huwa moom yàlla allahu kenn la ahadun allahu moom yàlla ahadun kenn la noonu signé signature am moom la sëñ Tuubaa signé xamal leen kii ngeen bëgg dindi fi teg fi seen yàlla yi yéen sax da ngeen di dee léegi du yàgg te ki moom ndar gi dana fi des di wéy jóge nañ fi ñoom ndara ngay wéy ba tey ku leen waxoon ni leen jamono dana dox ba bërëb boobu ñu fay taxawal di fa julliwaat yeneen ñaar rakk yu ëpp yooyu mbooloo mu ëpp moom toogaat tubaab bi du ko gëm soo weddee loola sax te gis jëf ji nag xanaa war koo gëm fi mu toll nii la koy julli ca jamono sëñ Mourtala ba léegi sëñ Mourtala di ko jiite si ba sëñ Mamoor di ko jiite si ba tey jii ñu koy defee ci jumaay murit ngir respecté lii nuy wax ni dafa xew ku waxoon tubaab bi bu dellu si woon diiru nangam ci at jóge na fi lii ma ngay wéy du ko gëm jaloore borom ma koy nettalil boppam ni sëñ Tuubaa def ak nasaraan bi boo nekk su la tooñee da nga koy jéggi du ma bàyyam nii lañu sëñ Tuubaa bu ñuy wax indépendance bisu tey jii moo ko waral bis ni tey lañu am indépendance bis ni tey lañu suñu borom goreel di nga dégg ñu naan la sax maanaam kon saxaaba yi ñoom déedéet sëñ Tuubaa dafa nit nawaytu maa yu jaddidu damaa ñëw di yeesalaat indiwul lu bees waaye ci diggante boobu tey jii sëriñ bi di feeñ affaire bi dafa tàmbale woon nax saay mu ñëw di ko yeesalaat kon bis ni tey jii lañu am indépendance bis ni tey jii lañu seen xol taaliwul ba tey jii ñoo ngi ci njàmm lu wér ndax buntu baa ngi nii génnal nga dox génnal nga moom sa liberté nga ni ko déedéet ànduma ak yow bu mu jaam gi dogee it yow bokkoo ci xat fakka kabla xat ba sa fadla fa durru wala war na fa jaay bis bii nag sagal na yonent bi alayhi salaam waaye bis bii nag sëriñ bi nag sangam bu tedd ba Moustapha alayhi salaam ndamal na ko wallaahi yàlla du gàcceel dara yonent bi te sëriñ bi nee na nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul gharra lil Mustafa damaa ñëw di yeesalaat sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam kooku yàlla dana ko seetaan
na suñu borom defoon tisbaar ga ca Badar waaw jàppale ca yonent bi noonu la jàppale Sëñ Tuubaa mu waxal ko boppam embargo bi am ya cay xew fa gars yi àndandoog moom war koo yóbbu sànq ji ko mu ni rafiqi kitaabullahi ndeysaan allahu akbar mu ni rafiqi maa ngi tukki maa ngi dem rafiqi maa ngay kitaabullahi yóbbaale naa téere yàlla bi wal Mustafa nabi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa ashaabahu ak sahaaba ya xeexoon Badar fil bahri ca biir géej ga xiina aduuru waxtu wa may wandeelu ji ñu lay yóbbu di la sànq di nga ne ba may wandeelu ji wala loolu la ilaha illallah yaa mu tax daan ni masiri ma al axyaari lillahi bin nabi wa ma lii li gayrillahi aw du masiru allahu akbar te laay jooju ma la wax sànq ni la sunu borom nee na am na ci sama dëgg jaam yoo xamante ni du ma leen bàyyi iblis mu leen def dara iblis mënu ci ñoom dara laay jooju la jël inna ibadi laysa laka alayhim sultaan jël alif bi bind ci ay yasaminillahu inda jéewali iblisa isnadaytuhu bi yawni tisbaaru jéewal la dajanteeg iblis du mukk jaloore yi mënoon na faa yam waaye xeex ka daw dàqul ka daan dàqul jaloore borom ba koy nettali boppam tabarkalla Sëñ Tuubaa nettali boppam mbiram jërëjëf tegtalaat na dañ dem leen ci xasida yi karamati xattu yeddi xanaa na di waxtaan sax naan ay Sëñ Tuubaa julli woon ci géej murit dana dem àjjana ak du dem sawara yooyu naan waxtaanee mbaaxum sëriñ bi rek jërëjëf lu waay soxor it boo toogee càmbar sa bopp xam ne nag yàlla may na ko tabarkalla wallaay ndeysaan waaw ku jubóog boromam la jërëjëf la ilaha illallah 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 la